Sëñ Babou yow ay dóorkat maanaam ay sàcc nañ leen mën a tuddee ay dóorkat lañ ci wàllum baatin dañoo ñëw dóor la lekk sa xaalis mbir mi nu mu demee. waa ji dafa ñëw fii ma doon ko luyal oto ma koy luyal oto ba mu yàgg mu ne ma am na beneen sëriñ bi ma la bëgg a booleel mu ne ma sëriñ boobu boo demee bu la defalee ay bagages léegi nga tekki parce que man dama laa yéene te paa bi dafa def ma gis ma ne ko mais tey parewu ma bu ma toppee nag ba mu yàgg moom mu ne ma léegi dama la koy paas su ma demee foofu dama la koy paas mu dem foofu paas ma paa bi guddi ma woo paa bi mu ne ma woo ma daal 10 minutes ma toog 10 minutes ma woo ko mu ne ma dangay wirdi yaa latifu junni yoon boo paree nga woo ma wirdi yaa latifu junni yoon pare woo ko mu ne ma ok boo xëyee suba nga jënd siwo bu bees boo xam ne kenn mosu ci sangu nga def ci ndox ba mu fees nga jënd ci guro ñaar yu xonq ak benn bu weex nga def ko ci biir ma jënd siwo bi def ci guro def ci ndox ba mu fees ma def ko sama suufu lal mu ne ma boo xëyee nga woo ma xëy woo ko mu ne ma léeg-léeg wutal 2 millions nga def ko ci biir nga sangoo ko mu dugg sa biir yaram. non lépp da koy étape par étape lañ koy def. étape par étape. léegi nag bi ma wutee ndox bi def ci siwo ba pare mu ne ma léegi boo paree. paa bi ngay waxal directement boobu paa bi laay waxal directement. moom la jox numéro paa bi rek bu ma présenté paa bi ab li ñu jëlante numéro maag paa bi léegi paa bi laa doon waxalante directement. mais paa bi moo tudd Amadou Ba. paa moo tudd Amadou Ba mu ngi dëkk côté Daara. yi ngay wax ak moom yëpp mosoo ko gis. non téléphone rek la ñuy wax te moom def may rappellement du ma woo moom rappellement rek la lay def pour nga woo ko. léegi bi ma ko wooyee mu ne ma wutal 2 millions nga def ko ci biir siwo bi. 2 millions. waaw ma ne ko non fi ma nekk yoruma 2 millions mu dee ma demal abi boo abee dinañ la abal. li ma ci gën a jaaxal demal lebi boo lebee dinañ la lebal li ma ci gën a jaaxal ma dem lebi bi ma lebee ñaar laa leb 3e ba mu jox ma. mu ne ma boo jotee xaalis bi nga woo ma ne ko am na ki ma dina ma jox ngoon mu ne ma boo jotee xaalis bi nga woo ma jot xaalis bi woo ko bi ma ko wénee ma xaalis baa nii sama loxo mu ne ma defal ma ko wari bu ma nee defal ma ko wari cee ji boppam ma coupé cee woo ma cee bi nga xam ne moom booleeg paa bi mu woo ma ne ma léegi bu ko def wari boo ko defee wari foofu noonu du ñu am monta bi envoyé ma ko par Orange Money ma dugg ci Orange Money envoyé ko ci par Orange Money boobu njëkk na ma digal ay saraxu gëlëm ay saraxu nag nga def ay saraxu nag lépp laa def lépp ci liggéey bi. mais ñaanu lan la doon ñaanal. mais ñaan daal ay ubbeeku ay xam nga dangay am alal léegi alal kenn du ko liggéey dañ koy lijjante affaire yooyu la lay gëmloo. mais li ngay def bi ngay def affaire bi yaa ngi woon ak sa sago wala. mais parce que moom xam nga ñàkk sa sago koy mënul weesu essai lu ñu la laaj nga koy jox te amoo ko dangay nekk di ko leb di ko joxe li ma jox yëpp dama ko leb. dalaa jox loo sango wala. joxuma loo sango mais man liñ ma wirdeloo depuis bi ma ko wirdee ba léegi daal boobu daal luñ ma laaj rek def naa ko depuis bi mu wirdee yàlla teewul junni yoon moom tëdd liñ ma laaj rek defe naa ko. moom du doon ñëw fii. non ñëwul fii Cee moo fi nekkoon. Cee luyee naa ko oto bi actuellement nii mu ngi ak ñoom ba léegi nanguñ ko indi fayatuñ ma location oto bi mu ngi foofu ba léegi nanguñ ko indi mais boobu ba léegi liñ ma laaj rek ma jox ko. bu ñu demee foofu sangu ji bu ñu joxee rendez-vous ma tëdd guddi. bi 2 millions yi demee. 2 millions yi demee mu ne ma léegi essay préparé ma ñëw bi ma préparé ci guddi bi mu toog ba ay 11h ci guddi mu raf ma rappellement ma woo ko mu ne ma foo nekk ma nag maa ngi sama kër. mu ne ma léegi lan nga bëgg ma ne ko damay ñëw foofu yaa ma waxoon 2 millions bu ñëwee dangay ñëw mu ne ma non bul ñëw xaar ba ma pare parce que sa yaraw xaan nangooguñu ma ne ko mu ne ma toogal ba ma pare su ma la wooyee nga ñëw. te da lay gëdd. da lay gëdd yuuxu la boo pare nee ma am na onsu dama ne bu ma merloo la ma wax bu ma merloo ma coupé sama téléphone. mu toog jour bu ñu waree ñëw nag ci guddi ba su may tëdd damay def sama téléphone si laate bi ma yeewoo ma gis rapidement yu bëri ci sama téléphone ma gis Cee ju boobu mu woo ma audio boobu envoyé naa la ko sànq Cee nee ma man de ñëw naa sa koñ ci audio bi xaar naa la ba son paa bi woo na la ba son mais dafa am benn cuuraay bu ma ko war a yóbbul maa ngi nii ci di ko yóbbu ci guddi bi kon léegi boo xëyee nga woo ko bi ma xëyee yeewoo ma woo paa bi nee ma démb woo nañ la ba son mënul la jot ma ne ko su may tëdd damay def sama téléphone silencieux mu ne ma il faut ngeen ñëw tey Daara mais bu laa ngeen ñëw dangay dem jënd ñaari mètre maag Moustapha Touré mu ne ma dangay jënd ñaari mètre tercal wut 1 million nga takk sa ndigg mu ne ma non abal ma ne ko non fi ma nekk nii mënatuma ab parce que li ma leen jox yëpp dama ko am dama ko leb mënatuma leb kenn mu ne ma non il faut nga am loolu demal nga lijjante ko rek yuuxu bu ma amee loolu demal nga lijjante loolu nga ñëw ma coupé woo Touré ñëw fii xeeti Touré ne ma kon jëndaale mètre tercal ma dem marché jënd ñaari mètre tercal pour man jëndaale Touré pour moom 15 minutes mu waat ma téléphone mu ne ma waaye rawaxaan yi nangu ni mais il faut nga jënd 100 000 tercal 100 000 waaw 100 000 tercal xanaa moom dalaa bëgg a rey léegi ma woote ca wari ba ca 100 bi laa woote ca wari ba
ma ne ko envoyé leen ma cee 100000 ma joxe numéro cee envoyé 100000 francs ñu envoyé 100000 cee moom paa bi jëfa mboo ma même pas 30 minutes mboo ma ne ma jot naa ci xaalis bi terkal bi. dégg nga Ndiaye. waaw mais dafa mel ne wax ji daanuwul de. daanu dañuy envoyé xaalis mi jëndul leen ndax xam nga 100000 percal da nga koy envoyé ci yónnee ko. Amadou Ba mooy ki nekk fii di courtier. waaw di courtier Amadou Ba ma ca Jolof. Amadou Ba ma ca Jolof moo ne mooy def. waaw affaire u Serigne tu yeeg. voilà mooy seefu Thié nag moom mooy guetteur bi moom mooy ñëw ci dëkk bi di ko utal maanaam genre nit yi xam nga jàpp ne kii dawal koto oto jaay koto oto la. biñ ko wutloo xaalis ak tout bi mu koy wut ci la contacté ku ñuy wax Moustapha Touré benn grand la boo xam ni xam naa dañoo ñëw garage am di waxtaanam noonu ci place am di waxtaanam noonu rek kii génn si. Moustapha Touré génn si mënu ko kaay ma présenté la sama xarit bi maamam ma nga Jolof moo may defal ay ñaan ku mën a ñaan lay tu te xam nga soo amee sa nit yéene ko lu baax li nga yéene sa bopp da nga ko kii bëgg a boole. ki doon wax ni moo mettre en rapport. voilà kii waaj a wax nii. waaw ak courtier bi. ak courtier bi Thié branché leen nag ñoom ñaan ñëpp. ak Amadou Ba Amadou Ba xaw leen a def leen ñand leen bañ set wicc. ëpp naa wax. diglul xam nga kay wax na niñ ko def. waaw diglul kii nga xam ne moom mooy daal jaay ko toote bi mi ñu fekk biroom liñ ko def. waaw baabu sa xarit bi moo ñëw moom doon la lekk 2 millions. foofu nga xamee ko waa ji. yow yaay Moustapha Touré. waaw nu mu demee. yu mel nii dafay baax di leeral. donc nag man connaissance bi ni mu ma ñëwee moom moo ma ko présenté bi ma koy présenté dafa ma leb 2 millions 200 ma ne ko aw ma. dimanche boobu su ma juumut mooy c'était le 8 juillet. bi passé. ba ma xeesee ma ne ko yoruma xanaa bu fekkee ne dans la semaine dara am na ma wax la ba ma xeesee lundi ba bu ñu toogee ba vers 15 heures il m'a appelé ne ma Touré foo nekk ma ne ko maa ngi ci bureau bi mu ne ma kaay ma génn ñëw fee ñu toogoon ci place ba ne fekk Thié ngi toog ak Ndoye mooy ki may liggéeyal. ok mu toog baabu ne ma kii laa doon wax ma ne kii kay xam naa ko mais comme man dafa daan ñëw di luy oto rek je pense même pas que day def affaire ñaan ak yooyu. après léegi il m'a parlé son papa wax ma papa li muy ñaan ak yooyu ma boole nag moom pour mu ñaan leen ay ubbeeku ay comme gis naa ne oto yi doxatu nangam ma ne ko ok mais kat sama téléphone jox ko ne ko woo ko. mu woo paa bi 177. waaye moom moo la expliqué paa beeg yooyu. paa bi boobu jàpp nañ ko. waaw boobu moom jàpp nañ ko wala mu def yëfi séeréer rek un des deux mais nag gëw ma ne ba léegi moom ci la bokk wax dëgg yàlla mais nag yàlla moo xam. mais daal ni mu demee rek laa lay expliqué. ok mu jël téléphone am woo paa bi 77 162 17 83 Amadou Ba moom la paa bi xam moom la tudd. waaw bi ma duggee si place bi daf ma bippé à peine 30 minutes ne ma Touré mu ne ma am na benn ndomb bu nekk si sa ndigg mënu ma tekki ko. mu ne ko ah bon mënu ma du sa gàllaaj. ana ndomb gi. ndomb gaa yi léegi man sama ndigg. moo nekk ni ma takk nii. mu ne ko ndomb gi sama benn maam moo ma ko jox kon donc mënu ma koo tekkee sama maam du ma jox lu bon. d'accord mu ne ma waaw mu ne ma kon xanaa boo demee kër nga teg ko denc ko ma ne ko d'accord. ok ma dem kër ga ci ngoon gi mu ne ma léegi dangaa war a saraxe benn gilem bu ndaw suba. gilem bu ndaw bar moo parce que la ma précisé mu ne ko ah mu ne waaw mu ne ma da ngay woo ci moom xam ne ñu koy jaay. ma woo ci wax ko mu ne ma xaaral ma woo vendeur bi ma woowee vendeur bi mu ne 300000. d'accord ñu ne waaw ak 20000 transport gilem bi fi vendeur bi nekk ak bi paa bi nekk. ci daal mooy courtier bi. ma ne ko d'accord kon baax na ba suba. or ma bàyyi 330000 fii secrétaire bi. léegi woo ci ne ko xaalis baa ngi ci secrétaire bi jaar ki jël ko. pour envoyer ko Orange Money vendeur bi. soit disant vendeur bi. d'accord. mu jënd gileem gi daal. mu jënd gileem bi jox Amadou Ba. paa bi mu ne ma si andi nañ ko ñu ngi nii di ko defar. kon donc damay jàpp ne loolu yëpp mi ngi déroulé en bonne voie. léegi ci guddi gi paa bi ne ma léegi da ngay wut benn papier bu weex Touré mu ne ko waaw mu ne ma nga bind sa tur. d'accord mu ne ko waaw mu ne ma nga bind njaboot gi nga xam ne yàlla na dundal gannaaw yàlla mu ne ko waaw mu ne ma soo paree nga bindaat sa tur si suuf sa tur moo njëkk si kaw mooy mujj. nga def ko sa doon njëganaay léegi boo xëyee ñu déggante bi ma xëyee woo ko mënuma loo gént ma ne ko sama maam bi ma joxoon ndomb gi turam santam ndomb gi nga may laaj gi nga wax ne ko tekkee kooku laa gént mënuma Touré sa bopp bi diis na ma ne ko waaw mënuma boo boolee fukki góor mënuma sa bopp moo leen gën a diis ma ne ko bàyyil doomi jàmm. kon paa bi nga xam ne moo la joxoon ndomb gi ba ngay gone ba léegi. ba mu ne la waa ji ne loo gént wax ma. bi nga tëddee yow paa boobu nga gént. laa gént. nga wax ko mu jombi. ma wax ko mënuma sa bopp bi diis na lii la ma góor gi wax. d'accord mënuma léegi nag da ngay wut siwo bu bees d'accord mën na ko waaw mënuma nga jënd ñaari doomu guro yu weex ak benn bu xonq d'accord nga jël fooy boobu nga bindoon sa tur ak sa tur njaboot nga jël ko dugal ko ci biir siwo bi. léegi nag nga wut xaalis bu bari def ko ci biir siwo bi.
ma ne ko xaalis ak si ndox mu ne ma waaw mosoo gis loolu ma ne ko déedéet mu ne boo ko amee def ko si ma ne ko man léegi sama problème mooy aw ma xaalis dërëm yoruma ko mu ne ma nga leb ma ne ko ku may leb mu ne ma boo lebee di nga am. loolu la waxoon sa waay. loolu la waxoon sa waay tamit. benn kon soo lebee di nga am. di nga am man loolu moom gën a jomm na. ma wax sama benn xarit bu sant loo wax ko mu andil ma 7 millions 500 honnêtement man du ma si yokk dërëm du ma si wàññi dërëm. mu woo ko rek am na ku jox 7 millions 500 mu ne ma lu ma la waxoon naa la boo lebee di nga am. mu ne ma jëlal 7 millions 500 yëpp nga def ko si biir ndox mi ma def ko si mu ne ma loo yoraat ma ne ko maa ngi 220 000 sama poche sama juumut. ma compté mu nekk moom mu ne ma def ko ci mu ne ma ak lan ma ne ko ak benn billet 50 euros mu ma def ko ci. nga def ko ci biir ndox mi. biir ndox bi lépp ñu si biir ndox mi. xanaa yow doo nga dëkk boobu ànd sa soxna ak sa njaboot kenn. boobu dañ laa interdit nit ñi sama appartement man sama kër sama appartement boobu man maa nekk su ma yeggee damay tëj bunt bi kenn du accès. mu ne ma léegi demal jàpp nga julli ñaar rakk mun waaw mun nga def junne astaghfirullah junne yaa salaam junne yaa wadudu mooy ñetti junne soo paree nga wax ma paree wax ko mun ma sangoo wala ndox mi. mais boo koy sangoo nag fexeel ba benn billet bu mu wadd. bu ma sangoo ba pare ma ne ko benn billet waddul mu ne waaw mu ne ma léegi nag xaalis bi bàyyi ko ci biir siwo bi. mi ngi tooy ma ne ko waaw. mu ne ma jëlal kubéer nga fermer ko. 7 millions 500 ak 200 milliards. 7 millions 720 000 ak benn billet 50 euros mi ngi ci biir siwo bi. 7 millions 720 000 ak benn billet 20 euros 50 euros. ma tëj. mu ne ma wutal escorte nga escorte ko ba mu dëgër nga wut benn saako nga dugal ko ci biir. woowal ci mu jox la numéro sama jarbaat bi Ousmane moom moo ma ko war a andil Daara Jolof. parce que guddi gi su may woo fekk may wér man samay nelaw bëriwut su ma def naan may tur yaa dëgër bopp pourquoi su ma la solal lu weex doo ko sol. mu ne ko bon mu ne ma waaw mu ne ma li nga sol dafa lu giri la. te effectivement ni ma ko waxee noonu la nekkee. nga sol waaw ma jóg. summi loolu sol yére yu weex mu ne ma baax na fi nga nekk maa ngi lay gis. mu ne maa ngi lay gis. maa nga Jolof di la gis fii Ndakaaru. gis ne lu giri nga sol. waaw mun la simi ko sol lu weex. lu weex man loolu moo ma gën a yéem te ba tey tamit. franchement te man kenn nekk sama appartement dama ko tëj. kenn nekk fa. waaw dañ teg tuuti. waaw doxalal après su subaa ñu yeggale. doxalal waaw yeewoo Ousmane jarbaatam la. Ousmane jarbaatam la. Ousmane bi ma ko waxee mu ne mi ngi Almadi d'accord mu ne ma waaw mu ne ko sa nijaay Amadou Ba moo ma booleeg yow d'accord mu ne ma waaw mu ne ko fa nekk mu ne maa ngi Almadi ma ne ko léegi kañ fi ñëw mu ne ma dafa am lu may def mais su ma paree dinaa ñëw foofu mu ne ma laaj ko mu ne ma fa nekk ma ne ko maa ngi si presse bi mu ne ma waaw mu ne ma léegi man miinu ma Dakar noonu nag ma ne ko mais xam nga foire bi mu ne ma waaw ma ne kon boo ñëwee ba si alentour foire bi boo ma wooyee rek dinaa génn ñëw jox la yóbbante bi mu ne ma d'accord léegi mu ñëw d'avancer ba ci sami bi mu taxaw bi mu ñëwee sami bi taxaw woo ma ne ma maa ngi si sami bi ma ne kon bàyyil maa ngi ñëw instant boobu nag mu mel ni ku xaw a ximaliku ma woo ki may liggéeyal ndooy ne ko nañu ànd bu ñu demee nga jëlal ma photo waa ji man daal dafa am si lu ma nekk daal mais xaw naa douter beneen dem la waaw mu ne ndooy taalal sa oto ndooy taalal otom jiitu ma taal sama oto topp ci bi ma ñëwee ba jub kii bi ma woo ko ne ko ban oto nga yore mu ne maa yore Hyundai Santa Fe bu weex bi am plaque canadien bi Hyundai bi dafa démonté plaque avant bi jël benn plaque canadien taf ko ci ginnaaw ok bi ma ñëwee wàcc nuyu ko ma taan ak moom ma ne ko yaay Ousmane mu ne ma waaw ma jël sama téléphone woo Amadou Ba parce que Ousmane ñu wax mu ne ma waaw moom la jox ko yóbbante bi d'accord man ki lu dox si oto bi amul plaque mu ne ma dama ko jënd il y a 2 jours du ko mii di prégut kon donc mënuma ci dara mais su fekkoon ne boobu maa ngi nekk dinaa ko laaj pièce d'identité wala ma defal ko décharge pour ma xam ne kii laa ko jox. mais comme moom jarbaatam loolu te moo ko yónni te moom wax dëgg te man damay jàpp ne rek lii moo si mais xam naa ne boobu intérieurement gagné nañu. ok Ndoye jël photo mooy photo oto yu weex yooyu ngay gis noonu ci biir maa taxaw si buntu bi sol lu son li waa ji ma nekk si biir mais moom bi koy Ndoye di photo identifié wu ko pour nga mën a xool visage am il a mal fait. ok mu ne ma léegi jëlal yóbbante bi nga dugal ko si gannaaw oto bi ma jël yóbbante bi dugal ko si gannaaw oto bi léegi paa bi ne ma léegi jox ko essence ndax yaa tax muy ñëw fii Daara Jolof ci man. kon donc da ngay gis ne intérieurement y a un complice. dafa soit am na xam-xam soit am na ku koy nettali saw. waaw am na renseignement yu leer ci yow. ci yow parce que ku la jege moo xam léegi. moo xam loolu. ñu ne ko d'accord mu ne ma léegi nag mu ne ma boo xëyee da ngay ut même montant bi nga utoon bi nekk ci sewo bi d'accord. ngeen ñëw fii Daara Jolof yi ak baabu bu ngeen ñëwee nag ma defal leen ñaan yi ma leen defal lépp léegi nag xaalis bi ngeen ma joxoon yëpp dama leen ko joxaat ngeen indiwaat ko. kon xaalis ba dem noonu ca Ousmane. ba Ousmane yóbbu ci moom. fi mu ne nii dafa bëggaat somme bu toll noonu. pour montant bi gën a bëri.